اللهم صل على محمد رسول الله لكي وإنك لعلى خلق عظيم. اللهم صل على محمد رسول الله لكي وإنك لعلى خلق عظيم. اللهم صل على محمد assalamu alaikum warahmatullahi wa barakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahman rahim maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin khairil wara rasul wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin khairu wara rasul wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin khairu wara rasul wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Wa salatu wa salamu ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammad wa maulana sahibul taji sahibul sultan aydin naim medinatul ilmi sirajul munir miftahul janna. yàlla nañu yàlla fayal yonent bi yàlla nañu yàlla fayal yonent bi yàlla nañu yàlla fayal yonent bi kon suñu mbokk jullit yi ñu ngi leen di nuyu di leen baalu ak ci gëj déggante bi di leen wax seen mbokk seen xarit Moulay Idriss moo ñëw ci émission borom yëf yi pour waxtaan ak yéen ci actualité jamono bi xew parce que actualité jamono bi ñëpp a xam li xew nag ñëpp a ko gisandoo li naan ñëpp a ko gisandoo. parce que bu ñu demee ba àddina bi fu mu nekk ni ñëpp jaaxle ñëpp tiit kenn xamatul foo jëm nit ñi jaaxle jigéen ñi jaaxle góor ñeek ñëpp a jaaxle parce que lépp lu tax rek li yàlla def yàlla li mu def nag loolu moom lu yéeme la loo xam ne ba àddina sosoo ba léegi loolu musul am loolu nag moo tax àddina bi li ci war ci jamono bi nga wax nit ñi jamono bu nekk ak li ci xew nga wax li ci xew parce que foofu lay safee waaye bu dee jamono lii dafa xew ngay wax leneen loolu du am xorom te xorom fii dëgg mooy nit ñi xam ne fu mu toll nii dëgg tembe ku ci nekk war nga xoolaat sa bopp parce que boo demee ba yàlla mer ba mën a def àddina bi nii nit ñi di dee faaleetul dara loolu nit ñi la waxal mais ba tey nit ñi da ngay xool ne amuñu jom parce que yàlla day wax mu mel ni waxul te lépp ñëpp xam nañ ne lii mosul am yàlla moo wax yàlla bu waxee nag lii suñu ndimbal mooy ku ci nekk xamaat sa bopp xam ne yàlla ñàkkul bopp yàlla ñàkkul fulla yàlla moo ñu ëpp personnalité yàlla moo ñu gën a bëgg boppam waaye bu ñu nekkee fii ci àddina bi yàlla ne lii laa bëgg ñun lii la ñu bëgg a nekk ci lu ñu neex ba pare bëgg suñu àddina neex loolu moom c'est fini loolu mënatul ne parce que yàlla bi mu bindee àddina jaamu ko moo tax fa'budu rabbakum xayra mais ñun nag bëgguñu jaamu bëgg yàlla defal ñu jàmm mënul nekk parce que yow même sa kër boo ko amee nga defal ko ba ni ngay bëgg nit ñi respecté loi ba nga fa def ku ma respecté wul nga gis mën nga sax dem ba téye sa dépasse ngir mer bara courant bi buñ koy yàq nga commencé def beneen façon mais yàlla moom àddinaam bind ko ba mu rafet yow nga nekk nit doo tus ba pare nekk ci àddina bi tilimal ko salteel ko salte ba pare ngeen ne yàlla du wax yàlla day wax parce que yéen a tooñ seen bopp parce que bu ñu defoon li mu wax rek jàmm day am waaye xool góor jigéen ñi lu leen neex la ñuy def dem bay laaj seen droit bu góor jigéen fan la war a amee droit ñooñ nga xam ne yàlla ba mu leen mere daal dëpp suuf si xanaa xamoon ñun bu dul woon Seydina Muhammad nii yàqu nañ bu yàgg yonent bi rek moo tax yàlla rus ni waaw bu dul woon yonent bi ñu am nii wallahi azim suñu affaire yàqu na bu yàgg doomu Abdullahi rek la yàlla rus kon kooku bu ko yàlla rusee ba yu bari mënu ko def tey lii mu ñu teg rek ku tax na ku nekkaa ngi tiit man defoon naa sax da ngay dellu ci yàlla gënaat jaamu gënaat kii mais nit moo ñàkk jom fu mu nekk nii ñu ngi ñaaw gaaw mu teggi ko rek ñu nekk delluwaat ca caaxaan yi waaye nañu xam ne gis nga jamono caaxaan moo jeex nit ñi nañu xam ne jamono aaxur samaan lañ nekk sëriñ si nañu wax ne nit ñi aaxur samaan lañ nekk aaxur samaan bokkut ak jamono yi passé de aaxur samaan yàlla dafa am lu mu ko programmé te loolu nit jinne bu ñu àndoon bëgg ko effacer force day nekk force la force yàlla da koy def
parce que da ko programme parce que yàlla dana maadu badulu xaw dala daya wa ma ana bi salaamil xaabidi xàkku rabbi yàlla nee na wax mënoo fexe ma wax ba wax boobu nit ñëw dindi sama wax li mu wax ne lii naa ko def même nit ñi bu ñu bëggul da koy def force la léegi nag li chance bi mooy nit ñi ñu xam ne ñun moomuñu yàlla ñun binduñu yàlla ñun xelaluñu yàlla ñun wéraluñu yàlla ñun conditionné wuñu yàlla yàlla moo ñu bind moo ñuy conditionné li ko neex la ñu war a def force wala ñu seet beneen suuf bu dul suufam parce que yabaate mënul weesu yow président moo tere ñëpp taxaw kenn nanguwul boo doxee guddi sax da ngay rus ñëpp ragal yàlla tere kenn faalewu ko ngeen demee ne yàlla du wax loolu mën na nekk yàlla ni mu amee doole am sañ-sañ am plein pouvoir wax ne lii laa bëgg nit ñi faalewuñ ko président wax ñëpp ne teg waaw bu leen génn gaay ne selaw yàlla bi ne nag moytu leen nii nit ñi kenn mënul moytu nga gis tax ñiy def lu bon sax dañ ciy tiitaru léegi ba léegi ñiy def lu baax dañoo dem ba defe ne def lu baax sax amatul njëriñ ngeen defe ne loolu yàlla du wax yàlla foofu mu wax parce que yéen bu leen defe ne yéen a gën a ëpp xel yàlla wala que yéen a ko gën a ëpp fulla parce que ñiy jàng sax waxuñu nit ñi li xew ñoom waaraate jus rek la ñuy def mooy waaraate boo xam ne njar la mooy li neex nit ñi rek te duñu wax li neex yàlla yàlla ñaari paas la am bii dafa wax bu tar bi bii mu wax bi dellu bu sedd bi li dimbali nit ñi nag mooy nit ñi boo leen bëggee dimbali da nga leen di wax dëgg bi da nga leen di wax li xew waaye xoolal tey fu mu nekk nii dawante bi moytonte bi nga defe ne gëm yàlla dëgg bu nekkoon ci ñun loolu dinañu egg si ñuy dawante ak yooyu wala di moytonte di kii nit ki li mu war a dee da ciy dee nga nag bi moytu di def naan lii lañ wax parce que état bi moo la wax sant lool waaye nag yenn yi dafa ëpp di moytu nit moytu sa jabar moytu mais am na ñoo xam ne sax sëy seen jabar sax ragal nañ ko def léegi waaye loo war a dee da ngay dee kooku kenn mënu si dara nit ki dafa war a gëm yàlla si lépp yàlla ba mu bindee asamaan moo ko téel boppam bindi suuf moo ko téel boppam ñun ñii sax moo ñu téye parce que xam nga ne ñaari tànk rek mënul taxaw waaw booy xool si lu mën a taxaw nii jëlal ñaari bant rek nga taxawal ko nii day daanu kon ku yàlla téewul nga daanu mais sëñ bi boo amee loolu nag am buur bu tël noonu yow nga koy fontoo ba pare bëgg ñaan jàmm fu ñu amee jàmm même jumaa yi ñi ci ragalee dem looy ragal dem jumaa yow xanaa gëmoo yàlla saaba yi daan gis génn nii ñuy jàkkaarloog ñoom xanaa xamul ne bu ñu volontaire woon carrément ne yàlla yaa fi ne gëm ko wallahi azim moom moo ñu indil solution léegi nga gis mu turveloo benn nit boo xam ne day koy def rek feebar bi dem ci saase mais wóoluwuñ ko gëm bi moo fi ne rek boo gëmee yàlla wóoluwoo ko doo dem parce que addina bi ñoo sonal l'islam surtout jullit yi moom boo gisee yàlla met du ay catholique yeeg yéefari de jullit yi ñoo sonal l'islam parce que yàlla nee na naafeq moo sonal l'islam te naafeq toujours lu neex nit rek lay def mu sab si diina bay na zalib day jaxase moom day def bu seytaane ootee moo fay jël fee bu yàlla ootee tamit mu bëgg fa jël fee te toujours day jéem a naxaate moo tax yàlla jëlaat lépp boole delloo ko ci boppam nit ñi nag li seen problème mooy kenn mënatu leen waaraatekat yi mënatuñu waar sëriñ ci tamit waxatuñu nit ñi dara parce que koo naan ay jumaa yi ñu tijji ko mais président bu demee ba joxe ndigal ana looy tijji ci jumaa di ragal dee xanaa gëmoo yàlla naan ay wàllante beeg yooyu wàllante bi di ñu ngi toog suñu kër affaire bi a ngi gën a yokku parce que da nga xam lu tax peut-être buñ tijjee jumaa yi gaa yi ñaan yàlla mën na def yërmande mais loolu yëpp fexe seytaane la ñuy topp naan moytu leen nag nan ngay duggee jumaa di moytoonteeg di kii sëñ bi jaru ko parce que yàlla moo ñu aar yàlla boo ko gëmee moo lay aaral boppam waaye tant que yéegoo dimension boobu doo xam ne yàlla moo ñuy dimbalil boppam mais nit ñi fu mu nekk nii jamono bi li leen dal ñoom ñoo ko teg seen bopp te kenn waxu leen dara waaw jumaa tijji nañ ko nañu libéré nit ñi nañ dem julli bu ñu jullee xëy na yàlla ci mbaaxam mu def yërmande waaye naan bu deen julli bu deen moytu leen ay feebar beeg wàll te bu la nekkoon sa kër sax mu mën la fa wàll sa kër rek mbooloo la kër bi nga nekk kese mbooloo la waaw am na ñoom seen kër ñaata personne am presque ay boo moytu ay 15 personnes na nga fa da nga mën a daw loolu nit ki li nga war a daw mooy nga daw def lu nakari yàlla loolu la nit ñi war a daw
parce que affaire bi yàlla da ci jàngale lu bari. lim ci jàngale mooy tere naa leen ngeen tey ma yebal leen lu tuuti ngeen ragal ko ba mel nii sax loolu mooy seen yàlla parce que gars yi coronavirus moom yàlla lañ ko teg moom waaw yàlla parce que dañoo dem ba sax gëmatuñ ci yàlla nit da ngay gis nit jib la sax ngay kay moytu di daw looy daw yow li la war a rey nit mënu ci dara da lay même bu la feebaroon fekk sa néeg boo feebar bu la waroon wàll da lay wàll parce que lii meru yàlla la feebar man dunduma ko sax parce que xam nga lu tax parce que nit boo wóolu yàlla da ngay xam ne yàlla moo fi ne balaa bu ne jaar na fi ni mu fi jaaree ba yàlla nammee noonu la demaatee dem yoonam kon boog bu ñu tollee ci lii nañ ko rafetal mën nga ci jël ay mesures di moytu waaye nag buñ ci ëppal buñ ci dem ba weddi yàlla nekk ci léegi te léegi loolu booy son nit ñi foofu lañ toll da ngay dugg ci kaar sax nit léeg-léeg bu tussalee day ruus a tussale parce que bu tussee ni nit ñi daw nañ mel ni jaay nit ñi da ngay mel ni dafa mel ni ñun amatuñu borom ñun daal léegi coronavirus mooy suñu borom léegi moom moo ñuy rey moom la ñu war a ragal moom la ñu war a moytu pourtant moytuwuñu yàlla de te pourtant ñu ngi moytu coronavirus di ko ragal di ko moytu te xoolal ki ñu bind ëpp ñu doole pop ki yabal fi coronavirus ba nit ñi àddina bi tiit mu dem ba président yi dem bay woote ay kii ñëw pour ñu jàngal leen alxuraan ñuy def lu ne loolu nga xam ne kon loolu ñun ñoo toj suñu bopp yàlla nañu yàlla dimbali nag ba lii ñu jege si parce que lu doy waar la parce que nit ñi ñoo toj suñu bopp yàlla dafa am loo xam ne boo si nekkee na nga xam ne yàlla moo la mën a dimbali moo la mën a aar jigéen ñi bon gi ñu nekkee ëpp na waaw da ngay sol loo xam ne ni yow li nga daan jiital loolu nga naan fàng léegi waaw nga sa silib na tàng si biir ngay wane ay taat yooyu di wane na ñun ñoo fi ne waaw am na si benn ku jigéen ñu ko doon laaj mu naan loolu mooy taat am nga reewande yooyu yow nga nekk jigéen yàlla ne na ngay muur say cër nga warmaal sa bopp xanaa xamoo même jigéen bu doxee nii wane cëram ba ku ko xool nii boo ko xoolee bàkkaar bañ ci am moom day am lu ko ëpp parce que moo wane li tax ngi kooku xool ko bu fekkee ne da ngay def ñu ne yaramu neen ni kii nga sol yére boo xam ne sa jumbax day génn juróom-ñaar nit buñ ko gisee mënatoo jur doom ju baax te yooyu yëpp jigéen ñi léegi dañ ko xewal léegi jigéen ñi moom moo tax yeneen bi ba ne safara jigéen ñi ñoo fa ëpp dafa mel ni jigéen ñi moom ragalatuñ yàlla si len góor ñi tamit ne leen danduma waaw koo ci wax mu naan sëy teel a sëy ay yàq temps la yow teel a sëy te teel a moy kon kay bàyyil moy munoo ne bëgguma teel a sëy ba pare bëgg dëkk ci moy ba pare yàlla di la dimbali loolu mënul nekk de gis nga bu ñu moytuwul lu gën a metti mooy ñëw te kenn mënu ko arrêté yàlla lu mu nam ma def jaam mënu ci tous léegi li mën a am sens dëgg mooy nit ñi nañu xam ne dañoo am ku ñu moom sëriñ ci moomuñu président moomuñu kenn moomuñu yàlla moo ñu moom te bu ñu delluwul ci yàlla ñun ñooy sonn rek et yàlla nu mu baaxee ak nu mu amee pouvoir ba pare bëggal ñu boppam kenn faalewu ko lu mu wax nit ñi naan waaw yàllaa ñuy baal te yow sa patron rek ki ngay liggéeyloo ñi ma woo ko dépassé patron bi ngay liggéey kese waaye yàlla nag ki nga xam ne moo bind seen patron ñëpp di ko ponto ba pare ngeen ne àddina bi day continuer neexee noonu xanaa amoo ne lii bonus la rek wallahi asim bonus la ci li yàlla na ma def te sëriñ saa ngi ne pat waxuñu la xew yàlla nee na bu ma dogalee nangu leen ma dogal bu bindee def gaa yi dellu dëgër mu indi alkande lii nag moo gën a tuuti li ciy des li doon jàmm nit ñi rajo yeeg télé yëpp naan nañ leen répatrier nit ki boo dematee boo xamoo foo jëm da ngay dellu ci ginnaaw mooy ngeen ñu dellu ci yàlla waykat yeeg mbandkat yeeg ñëpp nañ dellu ci yàlla loolu mooy solution mais leneen mënul du solution bi de naan ay jéema nañu mooy tonteeg nañu tëj nit ñeeg ñaata Sénégal ñaata weer lañ fi tëj nit ñi te chaque jour feebar baa ngi gën a yokk kaa yaa ngi gën a yokk kon kay loolu du solution nañu tijji jàkk yi gaa yi dem julli di ñu xool fu si nekk bu ñu demee ñu julli sax ci yonent bi ne ko yaa rabbi yaa ñu teg li yàlla na ñu fi teg loolu sax mooy ndamu jullit waaye ana jullit nga nekk imam ñu naan la tijjil jàkk nga naan wóorul loolu sa ngëm yàlla fan la nekk yàlla ni mu amee pouvoir nga xam ne lii comme leer saxaar la rek saxaar booy xool kon nag saxaaru balaa noonu la mel bu la duggee day mel ni comme saxaar bu ñëwee nag yàlla ni mu ko waxee rek noonu lay defee
loolu nag moo dal jullit yi fu mu nekk at ñëpp naafaq yi ñoom ragal dee rek la ñu ragal parce que bëgguñu àddina bi mel neneen te àddina bi day changé de yàlla dana inna ardiya yarsuha ibadallahi salihin mu ne sama suuf si jaam yu bon yi duñ ko du ñu baax ñoo koy doon ni te nit ñi bàyyi wuñu xel loolu sama mbokk yi nañ leen ragal yàlla bëgg yàlla jaamu ko wax ne ko yaa fi ne tey wane na ni kenn amul doole waaw tey bii ci feebar bi jullit yi bu ñu jàngatee man waxuma ay catholique yeeg yéefar yee de parce que ñooñu sax ñooñu ëpp sens parce que ñooñu gëm nañ li ñu gëm jàpp si waaye jullit yi xam ne lii mooy dëgg ba pare violer loi ba pare bëgg nag chaque jour naan yàlla nañu yàlla baal yàlla fu ñuy baale yow boo bëggee mu baal la da ngay dellu ginnaaw nit boo koy tooñ boo bëggee mu baal la da ngay ñëw ba si moom ni ko jéggal ma bañ ko tooñaat mais ñun li ñu dëkkee nii ba pare bëgg mu baal ñu loolu moom bul si sax sonn nañu dellu ci yàlla moo gën a wóor yàlla fax bu doo rabbukum xayran nañ ci jéem a sax jeunes yi nañu fexe bàyyi li ñuy def dajaloo di naan ba man di tux seen i bon ba ne suy di laay ba pare defe ne loolu li nga ci am yàlla xanaa moom booy laay la nii nga boole ci beneen tur rek yàlla laay la bi du jóg te bu jógee day mel ni saxaar bu ñu kukk lay doon bu demee ba ci kaw yàlla danaan malaayka yi xëppaat leen ko loolu moo indi feebar yu bon yi yëpp di am parce que nit kenn yi léegi fu ne la ñuy dajaloo di rëg di jéggi te duñu wax laay la bu set laay kenn rek nga ci mën a teg muy Muhammadu Rasulullah kooku moom boo ko ci tegul koo ci teg yàlla faalewu la parce que yàlla yonent bi rek la yëg moom mooy xolom mooy dégg-déggam mooy gis-gisam mooy léppam ku amul yàlla boo jëlee yonent bi cof ko yàlla pare na ci yow boo jëlee yonent bi téye ko yàlla jàppal na la boppam kon sëñ bi tey ñoo gën a jàpp Seydina Muhammad mu gënal ñu parce que moom moo ñu wax solution àddina bi yëpp lii yëpp waxoon nañ yonent bi lépp luy xew ci àddina ba muy jeex yonent bi wax na ko mais waaraatekat li tax ñuy gën a am problème parce que ñoom waxuñu li xew toujours boo dégloo waaraate li neex nit ñi rek la ñuy wax ay jëlee boo jullee nii parce que jamono bu nekk li say xew da nga koy wax nit ñi mooy jamono bi sëñ bi du jamono masamba jamono dellu ci yàlla la waaw ku ko waxul nit ñi yàqu jamono dellu ci te yàlla mu ngi tere loo xam ne nii gis nga bu ko nit ñi gisoon dootuñu nelaw malaayka yëpp ñu ngi préparé ñëw ba benneel asamaan taxaw Jibril 16 ba mu toogoo ci sax bu baax ngir mer yàlla ni mu taxee parce que loolu day am ci àddina loolu moo am yàlla nee na dina am jamono boo xam ne damay wàcc malaayka yi ñuy ñëw ba pare ànd ak Jibril bu ñu ñëwee nag ñoom ñoo jàpp nit ñi di rey comme weñ te loolu dina diire ñetti fan boobaa day jëw jant bi day ñëw ba tiim digg ci digg bi nii di yëngatu bu yëngatoo bu dóoree nag da ngay gis après addina bi day lëndëm kurus bu lëndëmee kurus nag ñetti fan da ngay gis malaayka yi ñooy wàcc di ŋàdde nit ñi ba pare bu paasee nag dinañ toog ay weer yoo xam ne nii da ngay gis dañuy jàpp nit ñi di suuli te loolu gën a garaaw effort lii ñu gis ni te loolu force day am kooku lañ naan jamono Mahdi te jamonoom ci lañ nekk moom bu ñëwee dina dajeeg Isa wàcc saam moom Isa ne ko jiitul Mahdi ne ko jiitul mu ne ko déedéet man du ma jiitu yow yaay imam bi parce que Isa boo gisee muy wàcc day ñëw wàcc mu ne catholique yi man duma doomu yàlla man Abdoulaye laa jaamukatu yàlla laa bu boobaa catholique yu bari dañuy tuub bu ko defee Mahdi moom day jéggal ñooñu ñi tuub parce que bu ñëwee day wax ne li ngeen wax ne yàlla doomam la loolu amul léegi ñi tuub ñëpp da leen yi baal ku tuubul moom da lay éliminer parce que moom yàlla dana mënul am doom parce que yàlla dafa talul sax am doom wax dëgg yàlla fa mu nekk bu sëyoon addina bi kii ba ko Moussa ne ko yàlla li tax doo nelaw nen la ko jox rek moo ne ko Moussa téel nen yooyu ba mu yàgg Moussa jékki-jékki journée bi yëpp nelaw guddi gi yëpp mu suba benn jour mu ñëwaat téel ne jékki-jékki gëmmante wadd rek mu tiit mu ne ay waaye yàlla yow de li nga ma jox wadd la mu ne ko waaw Moussa dama la doon wan rek tey yow yaa ngi nii nen rek laa la dénk nga daaneel ko mu toj tey man bu ma xawoon nelaw fan la addina bi di jëm kooku dafa tal nelaw talul sëy ñun ñoo tal sëy parce que ñun ay nit parce que Adama daf ko bind ci ban la ko bind defar ko créer ko téye ko nii mu xool ba mu neex ko mu def ci leer awa daf ko bind daf ko sos awa xanaa kon ñu ne doomu yàlla la moo tax yàlla amul doom yàlla kenn la moo tax mu ne xul wallahu ahad allahu samad
lam yalid walam juulat walam yakul lahu kufuwan te loolu moo tax Mahdi di ñëw juge de paix la lépp lay dindi saay yëpp lay dindi farmason yi nekkoon ci àddina bi di yàq yëpp ak jinne yu bon yëpp da leen di éliminer moom du bàyyi kenn àddina bi lay defaat nii te loolu gis nga wallahi kenn mënul fexe du am force day am te nit ñi nañu xam ne yàlla du leen bàyyi noonu mukk ni ñu yàqee àddinaam nii mu moom ko defar ko ba mu baax defar leen ñu nekk ay nit màggal leen di leen jox nooyi ñuy nooyi xamuñu fu nooyi di jógee yow booy saw sax xamoo fu ndox mi di jógee booy cabinet xamoo fu muy jógee yow buur bu toy noonu nga dem ba bàyyi ko fàtte ko ba pare nga bëgg mu dimbali la loolu mënul nekk yéen a tooñ seen bopp moo tax yàlla def lii moo tax li ciy chance nag nit ñi nañu dellu ci yàlla loolu kese mu ñu mën a dimbali mais du leneen de du ay waaraate suukar de boo bëggee yonent bi lii boo bëggee comme ni ko gaa yi yombaleen nii yombewul noonu de yàlla melul noonu de yàlla ku yéeme na wallahi azim nit ñi buñ ko xamoon force dañ koy ragal ba pare dañuy xam ne kii rek a jara ragal moo jara jaamu moo jara wéeru moo jara jox sa bopp moo jara yaakaar moo jara jox sa dund yàlla da nga koy jox sa bopp booy génn da nga naan yàlla jox naa la sama bopp lum la teg nga xam ne moom la neex waaye tey bu ne corona rek tax nit ñëpp tiit ana yàlla ba yow corona ku ko ragal kay ragal war a rus man de bu ma ko ragalee bi kon damay rus yàlla bind corona ngir saay yi man may ragal corona bu faalewu ma ko sax parce que xam naa ne du ma laal parce que tant que maa ngi ci lu neex yàlla daf may sutura parce que yàlla moo ko yebal pour saay yi kese ñoom ñoo tooñ seen bopp parce que moo tax yàlla mer yàlla bi mu meree nag gis na àddina bi yëpp kenn foowatul waaw te fu mu nekk fii leen doon foo baaxul corona ñëw ne bu leen foo ñëpp ne foo kon kay gaa yi ragaluñ yàlla moo tax leneen liy ñëw mooy gën a metti corona te loolu kenn du ko téye sama mbokk yi ku leen wax ne temps bi dellu leen ci yàlla da leen di nax jamono bii moom wallahi azim dellu ci yàlla la parce que nit ñi dañoo tooñ ba pare nag bëgg ci tooñ bi yàlla jéggal leen te ñoom yéenewuñu fesewuñu changé balaa nga koy xam corona bi bu ko jékki yoon de bàyyi ko mu dem nii rek da ngay gis ñu continuer waat musiciens yeeg fookat yeeg caga yeeg ñàng yëppay jaxasoo waaw nga defee ne loolu dina wéy noonu rek yàlla da ngeen ko gën a ëpp fula yàlla moom àddinaam neexal ko ba mu neex waaye def ci bind asamaan ni mu biole boo xoolee asamaan rek nga yéemu ci yàlla nga xool suuf kese ni mu ko daajee nga xam ne kii rek a mën tey boo xoolee génn ci biti nga xool nii ñëpp ne selaw te benn nit moo ko wax ñëpp ne teg kenn ñi muwul génn nga xam ne doole yàlla rek a ko mën ba pare ñëpp mu tëj seen gémmiñ parce que gémmiñ ñi loolu la yuriduna an yutfihu nuurallahi bi afwaahi wa yaba laahu illaa an yutimma nuurahu wala karihal kaafiruun mu ne am na ñoom dañuy jéem a fay sama leer ci seen gémmiñ te loolu moo am léegi na mu ne leen tëj leen seen gémmiñ yéen ñëpp amul jàngalekat amul dara waaw yàlla boo gisee jumaa yeeg jàkk yeeg lépp mu tëjoon ko sax meram la dem ba màkk ba mu sosoo ba léegi at musul ñëw kenn musul siyaare ji màkk mu dem ba jamono bii mu bloqué màkk bloqué jumaa yi bloqué lieu culture yëpp fépp ñu koy tuddee mu bloqué la loolu meram moo koy def parce que meram moo xajul ci dara moo tax saa bu meroon da ngay gis malaayka yi dañ naan ko subhanallah waaw yow rek ko sell di ko màggal di ko kii ba mu delluwaat ci boppam parce que buur la kenn amul doole ko dul yàlla kenn amul sañ-sañ ko dul yàlla kenn mënul dara ko dul yàlla jamono bii moom ku ci yéemul ci yàlla dootoo yéemu parce que lépp la wane lépp wane na dooleem wane na maa mën wane na maa sañ wane na maay dundal wane na maay rek àddina bi ci sama contrôle la nekk te ci coronavirus bi la ko wane waaw léegi nag change bi nag duñ dellu ci yàlla jigéen ñi bàyyi lu bon ni ñuy def di jiw def lu baax yàlla yërëm leen waaye mu dëkk ci lu bon naan yàlla ñuy baal fu mu leen di baale gisaguñu dara sax ñoom dañuy fontu rek parce que yàlla mënul bind àddinaam nga dëkk ci mooy ba pare naan yàlla ñuy baal fan la ñuy baale yàlla du demeewul noonu de sama mbokk yi nañ leen ragal yàlla dellu ci yàlla yaakaar yàlla jaamu yàlla gën a jàpp Seydina Muhammad waaye dëgg yàlla kooku buñ ko jàppee lépp la ñuy am waaye buñ ko cëfee suñu àddina day nakkari yàlla nañu gën a bëgg Seydina Muhammad parce que yonent bi rahmatan lil alamin bàyyiwul dara leen ni baal leen ak yàlla na yàlla defal jàmm leen nuyu yéen ñëpp
waaw lu si baax nag ngeen xam ne ñu si yàlla la lu si bon nag ngeen xam ne yëpp doomu aadama la waaw lu baax rek lañ si bëgg jóg yàlla na ko yàlla def wàcce yërmande si àddina bi yëpp jële fi corona bi yàlla na ko fiy teg xiirtal nit ñi si boppam yàlla na yàlla xiirtal jaam yëpp si boppam wasalaam salli ala Muhammadu Rasulullah likay wa innaka lala khuluqin azim Allahumma salli ala Muhammadu Rasulullah likay wa innaka lala khuluqin